mu yàlla ñëpp ay jaamam lañ te moom rek lañu war a bàyyi xel waaye doole yi kenn amu fi doole yàlla rek moo fi nekk ndax ñu nekk fii ñëpp yàlla moo leen fa tëral te ci kàttanam la kon kenn wërta ndamu ci kàttan goo am wala doole joo wala alal joo am wala lenn lu dul gis te yàlla kese rek. ba tey bokk na ci ni Sëriñ Tuubaa bàyyee woon xel yàlla boromam bërëb bu mu wàcc li ci ëpp la xalam bi njëkk a dem mooy julli ñaar rakk loolu ak bàyyi xel yàlla rek lay tekk ndax nit ñi tey li ci gën a yéeme léeg-léeg dana ko defee ci jamono yoo xam da nga naan loola sax jamono bi xëy na lay ko ndax buñ ko mënee waxee noonu daa day toll ci jamono joo xam masalan xëy na ci ab tukki la nekk te jamono yi booba mel na waaye tiwut bu wàccee la njëkk xelam bi njëkk a dem mooy julli ñaar rakk te looloo tax barab yu baree bari ñuy fonk barab yooyu di wax ne fii Sëriñ Tuubaa dafay julli woon maanaam barab yi ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa daa julli woon fii ba mujj foofu ñu def ko jàkka wala ñu def ko ab école wala ñu fonk ko tabax ko di ca bàyyi xel barab yooyu kenn maanaam bari nañ lool ba daanaka xëy su leen mën a lim tey loolu dañu tekki mooy fu mu mas a nekk rek jëmmal na fa yàlla boromam bërëb bu mu wàcc it balaa xelam du dem ci kenn ku dul yàlla boromam nu mu ko bégale ak maanaam nu mu ko wane ni ko man daal seen jaam képp laa boo xam ni awma pexe awma kàttan lu dul nekk ci sa bëgg rek. ba tey ak bàyyeem xel yàlla feeñ na ci jamono ba nga xamee ni noonam yi sonal nañ ko ba mu wëlbatiku di baale ba mu leen di baal la mu wax mooy afawtu anil aadaa'i turan li wacci man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa nee na jéggal naa sama noonu yëpp waaye lan moo tax ma jéggal naa leen ngir jëmmi yàlla bàyyi yàlla rek boromam rek la bàyyi xel waaye bàyyiwut xel keneen ku dul moom ngir jëmmi yàlla jéggal naa ñoom ñëpp ngir jëm yàlla mi nga xam ne moo ma leen fegal. ba tey bokk na ci ni Sëriñ Tuubaa bàyyee woon xel yàlla boromam ni mu ko fugloo woon nga xam ne dara du romb rek te du wane na ca nu mu ca bàyyee xel mooy bu waxtu julli masaana jot wala waxtu koor masa dugg si soxlaam si du doon dara lu dul farata yàlla ji nuñ ko wéyale nuñ ci taxawee man gën moo tax dañuy wax ne julli bu masaana tàbbi du nangu kenn defal ko lenn moom Sëriñ Tuubaa te lenn lu waay kuy def dara it xanaa mu bañ laa gis waaye du gis kenn moom di def lenn lu dul dem julli ji moom te julli jene ca jàkka ja loolu bàyyi xel bu bàyyi xel yàlla boromam moo ko waral te it lépp luñ ko ca defal sax neen ginnaaw ba su ko yëgee dañ ko dindi dañ yàq liggéey booba liggéeyaat ko waxee ma ni moom waxtu bu xasee jot du julli rek day mel da ko araamal moom weeru koor yi bu ñëwee neen day wax ni ku mën a boole weeru koor wii ak liggéey ba mu lay sant nga def ko soo ko mënut nga sax ci weeru ndigalu yàlla yi te bàyyi lam lay sant moom loolu la mu tekk mooy bàyyi xel yàlla ak jiital yàlla ci lépp ndax bu doon kenn wala am waneen doxin bu bokkut ak wi mu am mu jiital xëy na kon ay intérêt boppam ci intérêt yàlla waaye nag li am yàlla ak ko jox te xam na ko moo tax kon mu bàyyi xel yàlla jiital ko ci kaw lépp. ba tey bokk na ci li gën a jëmmal li ñu doon wax léegi ci li mu bàyyee xel yàlla ci bépp bërëb bu mu wàcc jamono bi nga xamee ni wàcc na ci géejum Mayumba foofa xelam di mu dara dem ci kenn ku dul yàlla boromam daa taxaw waxante géej ga baxru Mayumba ni ko liesat bi kaw nii am dama yaxfir tamba wa kaw nii xadiman Mustafa baxra Mayumba aya baxru waxit laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba loolu bàyyi xel yàlla gu mat sëkk la fees mooy koo xam ni lu mu gis rek ma ngi koy jéem a delloowaat ci wan ko ni ko yow daal maanaam jaamu yàlla képp nga te bàyyil xel yàlla sa borom moomu ba ci géej ndax li ñu ko wax ni yow géeju Mayumba seeral ni kat man mii jaamu yàlla laa liggéeykati yoon ci bi alayhi salaatu wasalaam la waaye it bul bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy def yàlla ñett waaw laa tusallis ndax kat fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba yàlla sore naag mos muy doon ñett yàlla mbaa ñeent mbaa di limu loolu moom yàlla jomb na ko loolu bàyyi xel yàlla bu mu bàyyi xel yàlla moo tax bërëb bu mu am bërëb bu mu wàcc rek ak lu mu gis rek yàlla rek la cay gis. kon loolu mooy li nga xam ni waxoon nañ ni dinañ ko tënk rek
fàttalante ko ak mbooloo mi ñu mën koo jàngawaat ci Sëriñ Tuubaa ñu bàyyee woon xel boromam ak ñu ko tegoon place daane rek li Sëriñ Tuubaa di wax ni huwa allati lam ara ghayrahu wala arahu fi shay'in hada wa wala ne moom daal mooy ki nga xam ne moom gisuma ko du moom te lu ma gisit jëmmam ji laa cay gis loolu daal moom mooy li nga xam ne mooy tëj jotaay bi mooy gisit kenn moom sëriñ bi nee na ku dul borom te lépp lu mu gisit yàlla boromam rek la cay gis loolu moom fa la wax mën a yem kon waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ñu jégglu lépp loo xam ne jublu ci ñoo ngi koy sant yàlla lu ci dëng it ñoo ngi leen koy jégglu di leen wax ne xëy na kiñ ko jox la waaye lu ci mawdoo bi nga xam ne moom lañ